ci réew mi Abdoulaye Ndiaye Ngalgou nag mu wax ni li ko teree ñëw mooy le président de la république Macky Sall daf koo dénk les maisons de la jeunesse yi nga xamante ni moo am ci réew mi mu livré ci benn bërki dem bu Kaolack nga yëg keroog ni ko président de la république rafetloo mu nekk ci nag di préparer def inauguration bu Tivaouane mu wëri réew mi nag ngir jënd matériel bi muy def ci maison de la jeunesse bu Tivaouane te yàlla def ñu ñëw fekk fi ay sëtu Serigne Bamba nga xamante ni réew mi bu jagee ginnaaw yàlla yonent bi seen maama tax ba Abdoulaye Mbaye Peex ñu ñëw fekk fi sunu baay bi nga xamante ni tabarkalla ñun communicateur traditionnel nekk ci réew mi tey sunu nit ñi respecté ñu am personnalité c'est grâce à moom mooy sunu baay Alaaji Mansour Mbaye yàlla yàlla guddal fanam tamay ko wér kon Abdoulaye Ndiaye Ngalgou yabal ñu fi ñu ànd ak madame la maire ànd ak le coordinateur Abdou Sall ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Mbaye ak ndijaayam jee nga xamante ni mooy Mbaye Samb ànd ak Ndiaw ma kodd ànd ak ki nga xamante ne mooy Amina Ndiaye Ngalgou ak Maguette Sow ak man mii Alxaaji Mbengue Diop mu wax ne bu ñu fi fekkee sunu baay Alaaji Mansour Mbaye nag bu ñu wax benn baat na la wax nii fépp foo ne ci àddina yàgg moo fay nekkandoo lépp loo dugg sa bopp ngoon mu dugal ci loxo nee na mu ngi lay ñaanal yàlla nga gudd fan loolu te wér li tax mu gën laa bëgg nag ngay taalibi Serigne Bamba ba pare bëgg waa kër Cheikh Sidi Hadji Malick yàlla nga gudd fan te wér ci barke yonent bi li ma waxoon lépp mënu ma koo wax waaye samay kàddu foofu la ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Mbaye. Signalune maa ngi lay nuyu. Hadj Mansour ne mi ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar. Hadj Mansour ne mi ngi lay ziar. enveloppe bii nu ma jox nag. ne enveloppe bi nu ko jox nag. mu ngi jóge sama doom. ne enveloppe bi nag ma nga jóge ca doom. sama xarit. ne xaritam. sama soppe. ne soppeem. Abdoulaye Mbaye Peex. Abdoulaye Mbaye Peex. du nu ànd. danoo ànd. man ak moom. man ak moom. bisu gàmm. bisu gàmm. na mu xate. ni mu xatee. ma jàpp ci loxoom. mu jàpp ci loxoom. yóbbu ko. yóbbu ko. ci ki xam ni. ci ki nga xam ni. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. ba baayam demee. ba baayam demee. Barzak. Barzak. moom la yaakaar ci lépp. moom la yaakaar ci lépp. Seydi Abdou Aziz Al Amine. Seydi Abdou Aziz Al Amine. mu ni ma. mu ni ko. Abdoulaye Mbaye Peex. Abdoulaye Mbaye Peex. fi nga dugg. fi nga dugg. mooy néegu Sëñ Babacar Si. mooy néegu nag sunu maam Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala ki joxe enveloppe bii nag. mais ki joxe enveloppe bi nag. waxuma rek. waxuma rek. ñu daal di ne. Tijaani. déedéet. déedéet. kër Xaadimu Rasuul. kër sunu maam Xaadim Rasuul. duñu ko xàmmee lool. dañ ko xàmmee lool. ndax am na jumaa ju rëy. ndax am na jumaa ju rëy. ju xam ni. ju xam ni. moom lañ ko joxoon. moom lañ ko joxoon. kii toog. kii toog nag. kii. ma jox enveloppe bi. mu jox ko enveloppe bi. délégation bi jox ma ko. délégation bi jox ko ko. lu mu def. mooy. bërki démb. bërki démb. Serigne Mbaye Sy Mansour. Seydi Aboubacar Sy xalif général Tijani. songu jumaa maamam ja. songu jumaam sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick bi. jamu sampaloon yàlla. jumaa jamu santaloon sunu borom tabaraka wa taala. mu joxe la mu joxe. mu joxe la mu joxe. ay millions ya. ay millions ya. ba noppi. ba noppi. gestu Sidi Aboubacar. gestu nag sunu sëriñ ba Sidi Aboubacar. ni ko. début bi. ñaata la. ñëpp ni ko. 250 millions. 250 millions. mu ne bàyyi leen kooku man. mu ni man nag kooku gàddu naa ko. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ma ñu mag gi ñu xasar na. mais ki yónnee enveloppe bi. képp ku jaaxle. am problème. ca dëkk Tivaouane. wala sax. nga dëkk biir Sénégal. nag. sa xel dana dem. nag dana dem nag. ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. ne. xaritam. soppeem. ki xam ni. bu ñëwee Tivaouane. ba dem ziar waa kër Cheikh Sidi El Hadji Malick. ba dem ziare sama kër maam Cheikh Sidi Hadji Malick. du jaar ci kër kenn. këram lay ñëw. këram rek lay ñëw. yenn saay sax. mu fanaan fa. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. moo yónnee délégation bi. bu tedd bi. sët wax na délégation bi. sëtam léegi wax na délégation bi. ne enveloppe bii. xam na ne ay gan. dañuy jógee. Sénégal yëpp. kenn du des tey. kii. nga boole ko ci añ bi. jërëjëf Mbaye. yàlla guddal sa fan Mbaye dafa yàlla bàyyi laa ñu. kii maam. muy Serigne Cheikh Aliou. Mbacke yow li nga def doy na. lu fi waa dëkk bi lekk rek. ak ndawal. yaa ko fi indi. doyoon na sëkk. nga ànd ak sarak yëpp. ñëw.
sëñ Bass Abdou Khadir nag sa papa. Serigne Bassirou Abdou Khadir sa wayjur. mi ngi ci kaw. mi ngi ci kaw. yegg si na léegi. yegg si na léegi. nee na ma day. nee na ma day. sëñ Cheikh bëggoon naa ko. Serigne Cheikh bëggoon naa ko. waaye yokkaat naa ko. waaye yokkoon naa ko. kon Mbacke. kon Mbacke. ma di la séeréel. ma di la séeréel ne. Serigne Arabi mii. Serigne Arabi Niass mii. daf maa bëgg lool. daf maa bëgg lool. fonk ma lool. fonk ma lool. li tax nag. li tax nag. sëñ Touba sa maam tax. Serigne Touba sa maam rek moo tax mu fonk. moom dafa bëgg sëñ Touba. Serigne Arabi dafa bëgg Serigne Touba. kennal. kennal. kon moom itam boo ko fekkee. comme moom itam Mbacke boo ko fekkee. sama xol sedd na. sama xol sedd na. Ablaye Ndiaye Ngalgu nag. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu nag. sëñ bi maa ngi sakku ñaan. Serigne bi maa ngi sàkku ñaan. nga ñaanal Ablaye. nga ñaanal Ablaye. ba yaakaar. ba yaakaar. di président am ci moom. di président am ci moom. sëñ Abdou Aziz Al Amin. Serigne Abdoul Aziz Al Amin. jëloon ko. jëloon ko. boole ko président Macky Sall. boole ko président Macky Sall. Ablaye Ndiaye Ngalgu. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. diggante Tivaouane ak Mboro. diggante Tivaouane ak Mboro. ak Thiès. ak Thiès. ak département bi. ak département bi. Ablaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye. def na lu kenn deful. def na lu kenn def. jàpp na le président. jàpp na président. te yàlla tax. te yàlla tax. matériel bi mu jëndoon. matériel bi mu jëndoon. di laaj mairie bi. di laaj mairie bi. ba mu demee ci loxol keneen. ba mu demee ci loxol keneen. ca guddi ga. ca guddi ga. lëkk ko yëpp. la ko yëg. kon si jaay ji Malick a tax. kon Seydi El Hadji Malick moo tax. moo tax muy sonn Tivaouane. moo tax Abdoulaye di sonn ci Tivaouane. bàyyam Alaaji Ngalgu. baayam Alaaji Ngalgu Ndiaye. doon kenn. doonoon kenn. ci Cheikh Ahmed Tidiane. ci Cheikh Ahmadou Tidiane. waaye sëriñ bi ma di la leeral. waaye Serigne bi ma di la leeral. ginnaaw sëñ Cheikh Abdou Khadir sa baay ba. ginnaaw Serigne Cheikh Abdoul Khadir sa baay ba. kilifa bi ma am. kilifa bi ma am. mooy Alaaji Mansour Mbaye. mooy Alaaji Mansour Mbaye. mooy sama lépp. mooy sama lépp. ki topp ci sama yaay. ki topp ci sama yaay. ndeyam lañ ko tuddee. ndeyam la ñu ko tuddee. suñu ñaari maam. sunu ñaari maam. ñoo bokk ndey ak baay. ñoo bokk ndey ak baay. noonu laa demee moom. noonu laa demee Hadj Mansour. ñi bokk ak sama yaay. ñu bokk ak sama yaay. di samay nijaay. di samay nijaay. xawma leen. xaw ma leen. dañoo teel a gaañu. dañoo teel a gaañu. ak Mansour laa xam. Hadj Mansour laa xam. moo tax Mbacke. moo tax Mbacke. maa ngi sakku ñaan. maa ngi sakku ñaan. nga ñaanal ko. nga ñaanal Hadj Mansour. te bu ngeen demee. te bu ngeen demee. ngeen ni Ablaye. ngeen Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. na dalal xelam. na dalal xelam. man lu ma téye. man lu ma téye. sëñ Touba téye. sëñ Touba téye ca. te téye naa ko. te téye naa ko. kanam rek. kanam rek. wax naa bëgg démb. wax naa bëgg dem. premier ministre. premier ministre. secrétaire gouvernement ngi ñëw. secrétaire du gouvernement mi ngi ñëw. diaspora bi. diaspora bi. bu ngeen bëggee mucc. bu ngeen bëggee mucc. bàyyi leen ko Ablaye Ndiaye. bàyyi leen ko Abdoulaye Ndiaye waxuma biir Sénégal. waxuma biir Sénégal. lii rek laa ci doon tey. lii rek laa ci doon.